بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخدمه أهل الفضل والاستقامة والتمكين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla mi borom mi ne fi di julli di sëlmal ci ki yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel mi defi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ñoom ñi borom mi ngëneel ak sax ci njub di borom ak jàppandal. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa karaamati xattu yaddi nuyóob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu ak mboolem borom xam-xam yi ak mboolem waa karaamati xattu yaddi ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu juróom benneelu jataay ci sunu bayit wu gànjar wi wu fees wi diraayati min faydi rabbi al alim riwaayati faydu madinatil ulum. tey nag la sunu juróom benneelu jataay ñu jël nag baatub riwaayati xam nga sëñ bi nee na diraayam mi ngi jugee ci mbàmbalaanu boroomam bi koy yar muy relation bu am diggam ak boroomam waaye boroom bi mi xam lépp xam-xamam pegg lépp xam ngeen ne al alim kon bu faydu jugee ci moom te faydu mooy lu bari lu amul dayo lu amul app faydu bu jugee ci al alim ci wàllu xam-xam ci wàllu diraaya xam ngeen loolu lay wane ne kon lu bare bari la ndax alim jee tax waaye faydu jee tax te diraaya nag mooy ilmul laduniya mooy al maarifatu dégg gu xóot gu xam nit ki da koy jëlee ci al ilham. loolu sëñ bi naan lubbi munawwarun bi nuuril wahyi. sëñ bi wax na ko bari mulhimuni fi ma katabtu illaya wajahal ujura wal jasa mulhimuni fi ma katabtu wal jasa nga xam ne sëñ bi li bind yëpp da koy bind di ko recopier ci lawhul mahfuz suñ borom di ko def ilham yonent bi di ko def talqiin waa ahlu badrin di ànd ak moom ci li muy bind yonent bi di ko creuser li muy bind. xam ngeen ne diraaya moo tax mu ne sama diraaya sama xam-xamub diraaya mu ngi jóge ci mbàmbalaanu sama borom mi al alim nag su mbàmbalaan jóge ci moom muy luy wal lu kenn xamul nu mu toll loolu day wane bari gi. kon diraaya ilmul baatin la ilmul xaqiqa la ilmul maxrifa la. riwaayati ilmu saaxir la ilmul sharia la. moo tax mu ne riwaayati kon mi ngi noonu mooy naqalul maarifa. التوثيق العلمي ونقل المعرفة وصولا إلى دلالة روحانية. kon riwaayati mi ngi jóge ci rawaa nag ci langu arab mooy nga tuxal dara wala nga xibaar dara mel nañu ne riwaayatul xadis wala naqalul xabar moom dafay am muraadafa ak toxal ay information. kon riwaaya mooy toxal maarifa connaissance min saxsin ila axir jële ko ci jëme ko ci jëmm. loolu nag day ëmb axbaar xibaar yi wala réalité yi nga xam ne
moom la kii def riwaaya di nettali kon riwaaya nag maanaa général bi mooy toxal connaissance wala nettali bi nga xam ne moom la kooku di nettali moo xam nag maxrifatun diine yi la xam-xam bu jëm ci diine la wala ilmi yi la wala ba ci sax xataa ruuxiya yëpp dañ ko def dañ ko tuddee riwaaya fii nag riwaayati Cheikhul Xadim fi siyaaxil bayti riwaayati tusiiru ila anna arraawi fi haadihi alhaalati الشيخ الخديم هو الوسيط الذي ينقل العلم والمعرفة لكنه في الوقت نفسه يلمح إلى التوجيه الروحي الذي يقدمه kon fii riwaayati Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy def riwaaya fii intermédiaire la ci tuxal xam-xam ak connaissance waaye nag en même temps dañ ciy déggale ba tey am na orientation wàllu ruu nga xam ne moom lay fournir moom lay joxe moom lay présenté kon diggante riwaaya ak diraaya am na différence moo tax sëñ bi tàmbalee bee sadru bayti mu njëkk ci diraayat yi aj su bayti te mooy xam muj bi baatub riwaaya ñëw ci diraaya dégg gu xóot la al idrakul baatini lil mafahim la moom la bu dee riwaaya nag moom tuxal dégg entendement jëme ko ci ñeneen ñi la diraaya faxamun xaas la dégg gu spécial ak wa idrakun saatiin lil masaili bu dee riwaaya nag moom jotal connaissance boobu moom la kon ci bayit wi bu sëñ bi ne diraayati min faydara bi riwaayati faydu madinatul ulum dañuy dégg ne sëñ bi dañ ciy dégg ne sëñ bi kat dégg personnel gu xóot gi am te mooy diraaya yemul foofu waaye nag loola da koy dégg googu da koy jottale ñeneen xibra tabliix aw riwaaya kon gis nga ñaari baat yi ni ñu amee ni ñu wutee waaye ni ñu amee relation bi xam-xamu xaqee la bi xam-xamu sariha la bi xam-xamu batin la bi xam-xamu zahir la bi ilmu laduni la kon sëñ bi boole gi boole baatub riwaaya ak diraaya ci bayit wi dañ ciy déggee ne dañ ci am fikra ci ne xam-xam du mat mukk lu dul boo xamee amuk dégg amuk ràññee li nga xam nga transmettre ko ci génération future yi ñëw moo tax mu boole ci diraaya ak riwaaya kon baatub riwaaya gi sëñ bi jëfandikoo fii dafa bari ay tegtal dañ ci gis ne xam-xam daal dafa war a jóge ci nit dem ci nit arraawi ak almustabi kon sëñ bi ku doon jottali xam-xam la nga gis yi mu bind yëpp ci xam-xamu sharia yi mu bind yëpp ci xam-xamu xaqiqa ak yi mu fi fekkoon yëpp résumé ko nga xam ne kon sëñ bi mi nga doon transmettre xam-xam di ko jële ci génération jëm ci génération téere yi mbind yëpp moo tax génération bi man cee jàpp man cee jariñ ba ci bayit yi ñuy jàngat tey kon riwaayat yi dañ ci gis ci sellal ak dëggul ak dëggu ndax arraawi du toxal information xam-xam dong waaye dafay yoraxale benn am njàngale benn message boo xam ne bu sew la bu set la bu sell la kon riwaayat yi mi ngi noonu doonul rek toxal connaissance wala xam-xam waaye da koy jéggi ba àgg ci at tajribatu ruuxiya yi nga am nga di ko
joxe ak mafahimul xaybiya entendement yi nga am te muy lu fàddu te nit ordinaire muy jëfe ci moom dégg ko jëfe ci moom nga di ko wàcceel ba mu àgg ci moom loolu yépp ci riwaaya la kon riwaaya ci Cheikhul Xadim da ko def mu nekk wasila ngir jokkaloo connexion entre ruux ak ruux nga xam ne sëriñ bi day tuxal xam-xam yooyu mu am nga xam ne xam ci wàllu ruux la tam fàggoo ko ci xabral faydul ilahiya mu di ko transmettre ñeneen ñi kon mën nga koo déggee ne kon ibaara moom riwaaye bi ibaara la ci toxal gi muy toxal faydul ilahi gi muy jaar ci xolub sëñ bi jëm ci xolub murit bi wala ka muy xamal riwaaye ci wàllu suufiyanke ci alfikru suufi loolu la kon ak riwaaya ci tasawuf day doon du doon rek toxal connaissance rek wala xam-xam waaye expérience bi nga am ci wàllu ruu ak dara ju kawe nga am ci alfahmul ilahiya foofu sëñ bi da koy day jottali réalité yooyu nga xam ne nit ki du gaaw ci xam ko xaminu déggin wu gaaw ci àddina mu di ko transmettre moo tax nga gis sëñ bi riwaaye googu mu àggoon ci ba daan tomb mi nga xam ne téeréb lëmm mën na la ko tombal ci ñetti tomb wala loo xam ne xam ko doon na jël ñetti bind wala ay bind yu bari sëñ bi tombal la ko tomb boo xam ne su ci paree nga dégg ko déggin wu yomb nga xam ne lu sori lay jël jegeel la ko kon sëñ bu ne fii riwaayat yi kon xam-xam ak maarifa boobu muy transmettre nga xam ne da koy day ubbil ay ufxu ruuxi ñeel muridi kon riwaayat yi rôle bu am solo la ci al masruuxul islaahiya li Seexul Xadim xam ngeen ne Seexul Xadim bi nga bokkoon ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne dañoo taxawal njàng sëñ bi njëlbéenam doon na jàngale pataar ge jàngal na fi juróom-ñaari at alxuraan di jàngale xam-xam bi fi bàyyam nekkee bi fi biñ ko joxee yoonu murit mu sensé système ndax da doon def théorie rek waaye bi sosé yoonu murit mu boole théorie ak pratique dem ba ca kanam ñi nga xam ne weesu nañ jàng di leen tëral di ay mukallaf sëñ bi di leen jàngal ci tomb kon xeetu jàngale di yëpp sëñ bi def na ko dem ba ne war na ci mukallaf bu ne mu jàng xam-xamu jëmmam daal ne warul naa leen ay téere yoo xam ne loolu danañ ci ne ku ko jëfandikoo nag sa bopp ku ko jëfandikul ba mu yedd kurul boppam yooyu yëpp nag sëñ bi liñ ci indil xam-xam yu am solo al ilmu ruuxi at taalim al quraani al ulumul aqli yëpp sëñ bi dañu ko indil kon sëriñ bi moom dafa xamoon importance su toxal xam-xam bu am njëriñ ñeel al ajyaalul xaadima ñeel génération future sëñ bi téere yi doon bind ngir ñii ñëw a taxoon imagine leen tey murit gi bu fi sëñ bi bàyyiwutoon téere yii naka lay demee kon préparer génération future bii di ñëw te incha allah mbindam mii xasaa itam yii ci kanam tuuti danañ ci gis lu yéeme sëñ bi danañ ci defar aw nit wu yéeme defarin wu yéeme bañ mel ne ñu fekk woon jamono Seexul Xadim ndax leer gaag sekkara gaag baatin baag lépp mi ngi ci biir wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li wacci rabbi loola ci kanam mi ngi ñëw yàggatul kon riwaayat yi baat bu fees la kon Cheikhul Xadim ci expression bi ci ibaada bi daf ciy wane importance bu
sàmm al ulum ak def ko documenté ko ba noppi nag fexe nag waajalal ko génération al ajyaaru laxiqa ci riwaaya gi loolu la ciy feeñ. kon ñu jàngat riwaaya sëñ bi wax ne riwaaya te ka irsin ilmi nga xam ne doona xam-xam la ñu war ko sàmm war ko transmettre génération future te mooy génération bii ñëw nga xam ne daawatun lil istimraarati al ilmi wa tawsiqi fexe ba xam-xam continuer sax sëñ bi def na ci xeex def na ci coono bu ne def na ci yeete bu ne ba àgg ci ne ku leen tere xam-xam kooku mooy représentant ci kaw suuf ku leen tere xam-xam kooku mi leen di woo jëmee ci ak réer allahu akbar. kon riwaay bi sëñ bi di junj fii ci ndono loolu la bokk nga xam ne du dañ di màgg nga xam ne waaju diini la tarbiya la war-waru diini la war-waru tarbiya la waaye ñu gis riwaayati ak fajlu ilaahi moom itam nga xam ne fajlu ilaahi boobu lay toxal jële ko ci àll alamul xayb bi indi ko ci àll alamul suhud yi ci monde bi fàddu jëme ko ci monde bi nga xam ne monde bi nga xam ne mooy moom la ñu jàkkaarool. kon ar riwaaya mi ngi noonu sëñ bi nee na sama xam-xamu riwaaya nga xam ne xam-xam boobu mu jële ci yonent bi jàngale ko ci jàngale te mu jële ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bi ko suñ borom jox ngir mu jotal ko mu jottali ko loolu lay sëñ bi di tuddee riwaaya sëñ bi riwaayaam googu da ci doon def ak tarbiitu ruuxiya sëñ bi di ko jëlee ci moom di ko yóbbu ci murid yi nga xam ne jàng mi yemutoon rek ci téere waaye àggoon na ci ay tombak ak bépp moyen bu mu am ci mën a jàng rek sëñ bi jëfandikoo sëñ bi daana yar tuxal maarifa abra taxasib ruuxi wal adabul imaani taqoog yow rek di la yar nii su paree xam-xam yépp ne ci yow lépp loo wax mu dëppook alquran donte indiwoo texte bi lépp loo jëf mu dëppook alquran ak sunna donte indiwoo texte bi yooyu yépp ci wàllu transmission riwaaya moom la. kon sëñ bi dafa gis ne tuxal xam-xam dafa am relation dafa am responsabilité bu mag masuliya azima nga xam ne dañ ko war a joxe nag bi shaklin daqiq wa amin. kon riwaaye gi sëñ bi indi fii daal am na bu'du balaaqi gu xóot nga xam ne sëñ bi day wax ne day junj toxal xam-xam ñu ko yàlla jox xam-xam bi mu jëlee ci faydu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xam-xamu sharia ndax sun boroom jox na yonent bi xam-xam yu bari waaye xam-xamu sharia nag la ko jox mu jottali ko mooy xam-xam yi ci téere yi nga xam ne fiq xam-xamu tawxiid xam-xamu ihsaan kon riwaayat yi gis nga ni mu amee sole ni mu feesee dell moom baat bi nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy junju irsu ilmi waaye di ci dund di ci junju xam-xam boobu mu war koo conserver war koo transmettre génération future. gis nga ñaari mod nañu am alamu suhud ak alamul xaybu alamu suhud mooy la ñuy jàkkaar lu mën koo gis mën koo dégg mën koo làmm alamul xaybu mooy li nga xam ne fàddu na ci ñun ñaari alam yooyu nag dafa am pont bu ne seen diggante pont boobu mooy riwaayat yi
kon sëriñ bi ci riwaayaam ci la ubbee benn fenêtre ngir taalibe yi mën a am xam-xamu shariha xam-xamu zahir xam-xam bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci faydu madinatul ulum te mooy risalatul muhammadiya ñu mën caa jaar nag ba am ba àgg ci al ulumul xaybiya bi nga xam ne moom mi ngi jugee ca faydu alim kon sëriñ bi dafa bëgg ci riwaayaam mu jaare ci jàngale leeral xam-xamu shariha leeral xam-xam bi nga xam ne ma ngi ko jëlee ci yonent bi nga xam ne mooy madinatul ulum te képp ku bëgg tëb dem ci xaqiqa te jaaroo ko ci gaaluk shariha ah soo moytuwul caaf dana xëm ndax ak sànkute mën na caa jóge ni ko imaam Malik waxe kon sëñ bi nag bëgg ñu boole xam-xamu shari'a ba noppi nag soog a jàll nag dem ci maa tayassara min al-haqiqa nam ko waxee ca maj moo xam ne si Ibnu Lahat dajale woon nga xam ne ñoo digal ñu jël shari'a boole ko maa tayassara min al-haqiqa kon ci riwaaye googu nag la ko sëñ bi di jaare ngir muy benn pont benn wala benn xanaat ngir mën a àgg ci alxulumul ilahiya kon riwaaye ga nag xam-xam du jeex waxtu wu ne mi ngi bees waxtu wu ne yaa ngi am dégg gu gën a bees riwaaye sëñ bi nag kon moom itam jëf la joo xam ne dafa continuer di génération par génération nga xam ne ci la def beesal ci la def tajdiid ci xam-xam kon baatu bi riwaaye gi gis nga ni mu fesee dell ni mu amee maanaa yu xóot nga xam ne risaala xayya la buy continuer par génération te mooy fexe ba li yonent bi indi jàngale ko ñu di ko transmettre di ko jàllale di ko jàngale baatu riwaayat yi woote la jëm ci murit yëpp ak société bi ñu jëflante xam-xam ka amaanatun xaqiqiya kenn ku ne fexe moom itam nga am dawru ci toxal information ci toxal xam-xam ci toxal connaissance génération future buy ñëw riwaayat yi faydu madinatul ulum kon riwaaya mën naa firi tariqa wala méthode bi nga xam ne ci la sëriñ bi di transmettre xam-xam faydu madinatul ulum moom itam amaat na yeneen yu xóot danañ ci ñëw nga xam ne fii tudd na fi ñaari faydu waaye duñ ci xóotal tey ñu gis ne bayit bi boo ko dee xoolee am na lu ñuy wax attibaax ci diggante diraayat yi ak faydu ndax diraaya mooy ay al ilmul basari da koy sukkandiku ci al faydul ilahiya bayit bi daal bayitu yéeme la kon riwaayaam du effaru sëñ bi waaye pàcc la ci faydu madinatul ulum kon riwaayat yi faydu madinatul ulum mu ngi noonu baat bu fees dell la nga xam ne sëñ bi waxu ci rek toxal xam-xam noonu rek waaye nag faydu madinatul ulum moo tax mu xóot nga xam ne moom da koy jox nit ñi ci méthode am particulière bi nga xam ne day defar ruu
kon riwaayat yi day war ne sëñ bi dafa ñëw ngir beesal diine ngir beesal def tajdiid ci diine. kon sëñ bi dafa bëgg ñu boole xam-xamu diraaya ak xam-xamu riwaaya di boole xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin xam-xamu sariha ak xam-xamu xaqiqa moo tax bayit yi mu indi ci ñaar yëpp diraayati min faydi rabbil alim riwaayati faydu madinatul ulum nga xam ne tafsir la du tuxal di rek xarfiyan xam-xam waaye tafsir la maana ruuxi la bu sëñ bi di jëlee min xilaal alquran wa sunnatu nawiya kon baatu bu riwaaya mi ngi noonu baat bu xóot la baat bu fees dell la li ci sëñ bi soxla moo tax mu indi ko fii ngir ñu xam ne diraaya xam-xamu zahir la riwaaya riwaaya xam-xamu zahir la xam-xamu shariha la diraaya xam-xamu xaqiqa la xam-xamu maarifa la kon baatu riwaaya dafa am alxumq ruuxi wal balaaxi ku koy xool ci njàngaleem sëñ bi nga xam ne du information rek wala théorie rek waaye nag day fexe ba ngay pratiquer kon bayit bu fees dell mi ngi nii nga xam ne xam-xamu sharia lay def riwaaya waaye en même temps xam-xamu diraaya amit mu di ko def riwaaya ngir mën a yar taalib bi moo tax mu ëmbaale al ilmu ruuxiya wal maxrifatul baatini bi nga xam ne mi ngi koy balluwaayam mooy faydullahi kon riwaaya gi baat la bu fees dell kon bayit bi daal dafa fees dell te neex gis nga diraayat yi ak riwaayat yi waaye ñu gis ne riwaayat yi day feeñal ne sëñ bi day xam ne xam-xam amru ruuxi la defu ko xam rek ci xel nii waaye dañ ko war a yëg ci ruux lënkaloog ruux diggante sëñ bi ak borom nga xam ne mbàmm laan la gu jugee ci yonante bi moom riwaayam gum tànqee ci faydu yonante bi waaye nag di dem ci murit bi kon riwaayat yi faydu madinatul ulum riwaaya xam ngeen ne Cheikhul Xadim daana yar ay muritam ci dëddu àddina ci ràngoo jikko yu baax yépp yu lislaam gërëm laabal seen xol jëmale seen xalaat ci yàlla waaye xalaaqa bi am diggante riwaayat yi ak madinatul ulum kon tegtalul ne day toxal xam-xam rek waaye day àggale xam-xam bi wàcce ci moom jóge ci faydu yonent bi mu di ko transmettre ci yeneen génération yi nga xam ne riwaayatu Cheikhul Xadim dafay dugganteeg ak al munajaatul ilahiya kon riwaayat yi dafay tegtale jëmm ju am influence di jox nit ñi aw yiw ci li mu am ci ulumul ilahiya nga xam ne wasila la diggante xam-xam boobu nga xam ne ko jóg suñu borom la
ak murid yi mu nekk wasiita seen diggante te di ko jaarale ci riwaayam boobu nga xam ne mooy jumtuwaay bi muy jëfandikoo ngir mën a àggale xam-xam boobu ci xolub murid bi ngir mu mën koo leeral mu mën leen a leeral seeni ruu ak seeni xel. kon riwaaya mën nañ caa gën a xóotal waaye mën nañ caa yam fii ñu xam ne bayit bi daal sëñ bi baat bu mu ci tànn soo ko jàngatee xoolaat ko def ko tadabbur da ngay gis ne baat boobu rek moo fa mënoon nekk la sëñ bi soxla lépp lépp da caa ñëw la sëñ bi soxla yépp da caa ñëw bu ñu jàngatoon riwaaya ka wasila li tathiril qalbi wa ruux bañ a guddal moo tax waaye dañ ci gis kon lu yéeme kon riwaaya ka tarjumatin lil maarifati al xirfaaniya mooy interprété xam-xam bi nga xam ne ba xam-xamub maarifa la danañ gis ba tey riwaaya ka wasilatin lil wusuli ila al xikmati nga xam ne suubuwaay la ngir gëstu ci xikmatul ilaahi waaye du toxal information wala connaissance rek kon riwaaya mi ngi noonu ñu gis ci jinaasa ci diggante riwaayat yi ak diraayat yi daanaka ñoo tolloo ni ñu leen bindee ñoo tolloo was na diraayat yi riwaayat yi loolu sàcc bu jinaasa bu neex la jinaasatu xayru taam kon sëñ bi nee na xam-xamub zaahiram mi ngi koy tànkee ci mbambulaanug Madinatul Ulum te mooy yonent bi waaye xam-xamu diraayaam ma ngi koy tànkee ci faydu borom bi nga xam ne mooy al-alim moo tax sëñ Tuubaa daraam génnul yàlla ak yonent bi gis nga ci diraaya bi ak riwaaya bi ci lañuy dégg al abdul xadim riwaaya diraayati moo tolloog al abdu nga xam ne foofu diggam ak boromam waaye riwaaya moo tolloog xadimu rasul nga xam ne diggam ak yonent bi la loolu mooy al abdul xadim allahu akbar allahu akbar allahu akbar yàlla nañu yàlla fay yàlla cheikhul xadim moo tax cheikhul xadim dunum gépp baagante diggante yàlla ak yonent bi la génnul foofu yàlla ak yonent bi sama tural sëñ bi su nee na léeg-léegi daana nuur ci yàlla ba yàlla ne ko xanaa da ngaa fàtte ne am na jaam bu ma la boole loon nee na mu wëlbati ko at dalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci moom ba yonent bi ne ko xanaa da ngaa fàtte ne am na borom moo boole loon yow mu wëlbati ko at dalaat ci boromam moo tax mu jigéen nag mu def nag diggante bi muy nag baagante diggante yàlla ak yonent bi loolu diraayati min fayd rabbil alim